asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla ab jéggalekan nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni muy ñaan gu mat a bëril ci fan yu mujj yi ci weeru koor xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yu mujj yi masaana tàbbi ci weeru koor day takk ndiggam di dundal guddi ya di yeewaa këram ñuy dundal guddi ya xadiis bi Buxaari yi moo ko nettali an Aysata radiyallahu anha qaalat kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al asru shadda mizara wa axya layla wa ayqasa ahla rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal ñaar fukki saa, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yu toftal ñaar fukki saa, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. waxtu dog wi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.